na ñu mu naqari mais dialogue moo mel noonu ku nekk point de vue différent ngay wax encore une fois maa ngi leen di remercier bu baax di jéggalu bu baax ci kàddu bu dee am na benn ñagas wala bu dee am na kenn koo xamante ne laay lekk nii sax suppu kànja ay waay waxu dara waxu dalu ay ndeysaan sama xel mi yaa ngi ciy def sama xel man de li ma ci sànni mooy Mia na bu lee da xam naa àdduna bi yaa ñoom soo ko ñu tànnañ seen live yi lii te dara jar ko man de bu doon ma may moom bi lay wala du ma ñaan liberté profit damay toog ba ñu atte moo taalaat live foofu soko ñëpp a taal ñoom sokoog ñëpp man de bu doon ma may moom damay toog ba ñu atte kii bi day ñëpp a koy yëgaat ni ñëpp a yëg na ñi commencé ko wër et sa vie est en danger lii bu ma leen ko waxee gëm leen ko sa vie est en danger ba pare xaritam boobu mi ngi nekk di kookali waate xaw ma nu mu tudd may xale bu jigéen bu virgère boobu rek yaay dugg ci kooku awse waaw maa ngi leen di ko dama kaa fàlle kooku de bu duggee ci man maa gën a virgère non soo da ñu neñ moo ne libre na merci beaucoup waay maa ngi leen di bàyyi ba beneen sama naa li may wax mooy man bu doon man sama xel bu gàtt man awa duma génn damay toog góor laa damay toog ba ñu àtte ma set mais li ma di pour waaw bu fekkee dañ ko def tam du set parce que dëkk bi nit ñi mer nañ mer goo xamante ne man na génn ñu dóor ko de lu ne mën na ne nag dañ koy rey nga naan man dóor ñu koy rey baax na non dañ koy éliminer baax na xoolal xale bu góor bi reyoon xale bu góor bi Thiès sax mujjee réer man damaa mujjee réer nii man de maa gën a réer man yàlla baax na yàlla bu dee bokk ci yàlla na ko yàlla setal Aziz Dabala daal Awa Seck nañ ko ñaanal rek yàlla xare ko àjjana mooy dëgg de man daal Aziz kay perte na vie mi si rien de tout si rien woon na yàlla moo perte moom la ndeysaan rey nañ ko nii Aziz Dabala dee na nii si zéro ci zéro moo tax man balaa cag je préfère ma bañ a xaritoo kenn man balaa kenn di ma rey dama yàlla rey ma ba ñëpp toog jàpp sama ñàkk kooku dañ lay rey nga perte nga toog nii après yow dee nga sa vie yàqu nga nii non yow moo jeex xam naa Soko mi ngi naan du yoon Soko nga ni koy wax ay bal nee na koy ko génn rey ba pare toog mi ngi koy yàq ay bal man ko yow xaaral man ma dem sama yoon na déet man ka ca duggoon kay génnaat ca man laa ca noppee man ka ca duggoon yàq ko li keteme ka nekk fee rek ka nekk ca ñett kii xale bu jigéen bu ñuul bi xanaa Mam Waalo waaw man kooku man wax dëgg yàlla kooku man jaaxal na ma man kooku hypocrite la kooku naa fekk la xale bu jigéen ak faux génnaat na ci de ba setu ci mel ni du woon moom yow kon dégluwu leen lay de lay laay ree si moom laay wax laa liyoon génn na de man li ngeen di bañ a dégg de moo am lay nee na sama xarit bu baax boobu sama xarit bu jongoma boobu moom li waa leer na de tey laa joomi si Sénégal tey nga gis koo xam ne da koy yëkk keteme Pambaay na bu lay yàq ay waxam nee na bu dee justice génn na moom wax la leen wax dégg la laaj nee na bu dee justice génnee na ko maanaam mu xam ne réew mi amul justice mu ne ko baal ma ak te Sénégal jaratul nit di fa toog te xam ne dëkk bi amul justice te moom yàgg nañu ko wax ku yóbboo na nga wut billet wala nga wuti ji visa wuti ji États-Unis mbaa beneen réew Pambaay fa mu taxawoon fa la taxaw ba tey libération provisoire bi moo jaaxal Pambaay man nag jeexaluma kii bi bu dee noonu la ko waxee baax na ko noonu mi ngi ni ci kiwin yaa ko fekkee loolu la wax moom libération lan la mën a moom Pambaay ba tey innocenté wu ko de moom dafa ne bu ñu ko bàyyee mu jéggalu ko xam na ni loolu mooy loolu am na fi Sénégal policier yi nga gis ma Nicole waaye mun naa ma police mun na ñëwoon ñun duñu wax ba police du ñëw dañu wër ñu dañu lan mooy police ñu man Europe laa nekk man faale ba police de man fi dama am sama droit ñun Europe dañoo am droit ba ci dem ba lu déglu ma fii ba rey bi génnee Pedro Sanchez nit ñi dañ ko dóor te kenn wax bal tàkk looloo fi jeex policiers yi nekk fi di mandat nit ñi de dañ toppee seen tëri poussière yi bàyyi leen ma maandu ci yëf yi kon. lan la am ngeen doon ngeen ay sénégalais ban police rek moom sénégalais ama leen droit kas seen droit ama leen droit wax leen met lan la mooy le problème. man daal cas bi daal li ma si wax mooy Nabou ci boppam moom moo war a def tout ba ñu setal ko moom moo warut a nangu di génn nii di ko nangu di dox si mbedd bi. en tout cas daal mu ngi en danger. neexul ba neexul mais man xale bu góor bii doon wax ci live bu bële. billaahi li mu doon wax lépp man maa ngi nii di ko gis muy ñëw benn par benn. lii de waxoon na ko. gëm naa waxam de. live ambassadeur. live ambassadeur. xam nga gëm naa ko li mu wax moo nekk nii de. waaw. ziar naa leen de yéen a ngi si jàmm ah. delloo ziar.
dinaa leen wax benn affaire rek gis nga Nabou Leye bu setee danger boobu ngeen di wax mën na see sax bañ a nekk gis nga Sénégal fii Sénégal li fi am lépp buñ ko doon teg si table bi ñëpp ay daw able mën na génn ñu koy invité muy dem ci télé yi di wax lu ko saf te kenn du ko laal Sénégalais ay foo lañ lu leer laa la wax. dëgg la de dañoo naa fekk de. déggoo li ma la ñoom ñoo koy jaayaat gis nga ñi koy saaga nii yëpp del leen seetlu ñooy génnaat taf ko di ko jaay di ko ñaanal lu leer laa la wax fii Sénégal ñu bopp nekk maanu nekk ci sa bopp aar sa famille di yor say doom ne ceel bañ a dugg ci kenn ay naa fekk lañ gis nga ñi ko doon xas ñooy tourné di ko sàmmal ay tànkam di ko raxasal ndiggam seytaane lañ waaw gis nga danger boobu ngeen di wax mën na yow sax mën na laa gën a nekk ci sécurité laa la wax. loolu de dëgg la Adji Sarr a ngi ni. wuy ma ay borom alal rawale ko yóbbu ko Europe bi ñu def Adji Sarr. waaw gis nga waaw Adji Sarr ñoo ko dàqal liggéey jigéen yéen ñooñu yéen a dàqal liggéey Adji Sarr da tey si lim ne sécurité bi mu ne ak niñ koy financé yéen defuñu leen ko te moom moo taal réew mi. moo taal réew mi rek xool leen ko foofu rek. Sénégal da ngay taal réew mi ba pare nekk si jàmm yow mi taalu réew mi sax yaay gën a nekk si ay jafe-jafe loolu man moo ma yéem. waay mon frère yaa wax dëgg waay. billaay wallaay du nekkul ci danger de nekkul ci benn danger lu tax ñu ñoom ñu génnee ko nii muy mayel tuuti léegi nga gis mu commencé def ay vidéo gars yi di ko éviter ci télé yi muy démentir naan fii la nii fii la naa Sénégal moo mel noonu. wallaay. da ngay def risque bu rëy ñëpp naan day dee ci kaso bi ñu xëy gis da ngay taxawaalu bari na fi. bari na fi. lii moom sa waay lëndëm na ci xelu nit ñi bu ñu yaakaar ne nit ñi moom sa waay lii lëndëmul lii lëndëm na ci xelu nit ñi de. bañal lëndëm. waaw leeraluñ kenn leen bañ ko jàppee ba tey kenn génnul ñoom joxuñu lenn lu leer génnuñu waxuñu ne nii la demee. man Ndiaye loolu moo ma jaaxal parce que nit. leeru dafa leeru kenn waxu ci dara kenn leerul kenn dara. kenn neewul nii la demee waaw su doon benn baax doole bii lañ jàpp nag nga xam ne siiwul tojul fenn ñu nokk la ci kaso bi nag ba nga maxe fa. waaw baax na yéen kenn donc duñ ci wax moo tax waxaguñ ci dara. baax na. lii dafa war a leer lu war a leer naññ la nit ñi dañ cee war a am lu ñu leer naññ mais lii nii leerul ci kenn bu ñu waxantee dëgg. baax na. lii da laa wax. moom fi mu reyee Aziz fi ñu reyee Aziz Dabala sax moo metti fi Aziz Dabala demee bay siiw ndeysaan ñu rey ko nii ba pare léegi fa dëgg la du ma ci fenn da ngeen di waxoon naa la ko léegi ñu fàtte ko Aziz Dabala sax lii problème bi sax xëy na TikTok bee ko bëgg nit ñi di génn di am seen xol mais bu doon TikTok bi kon fàtte nañ ko bu yàgg. waaw TikTok bee tax affaire bi gën a rëy de. dootul wax ay waxam moo TikTok bii de moo la tey waaye bu doon TikTok bii kenn du ko lijjanti sax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant jërëjëf Mia ci yéegal bi tey laa soog di dugg sa live. waaye li ma am lu may wax lu tuuti rek ci mbir bi mooy dégg naa fi ñoo xam ne jot nañu wax ne xëy na réaction Nabou ci décès bi dafa tiit joxe nañ fi ay exemple ak yooyu man loolu yëpp dinaa leen ko nangul. waaye li am ba des mooy man de sama bopp laay waxal ak li ma gëm nit loo tiit am na loo xam ne lu metti bu la dalee te bett la doo wax yenn wax yi man man bopp ci li ma doon xalaat mooy buñ ko nee Aziz dee na dafay këppu comme ñëpp seedal nañ ko ñoom ay xarit lañu dafa war a këppu doo mën a sax wax wala dangay commencer jannaxe mais loolu yëpp kenn gisu ko ci moom donc bu kenn man gëmuma ay dangaa tiit moo tax ngay wax yenn yi loolu bu weesoo Aziz deewam bi ak Wally dafa metti dee bu metti la bu ko kenn fàtte te niñ leen reyee mu doon Nabou mu doon keneen mën nañ koo reyee noonu sa mbokk wala ñu reyee la loolu ndax Sénégal moo bëri insécurité loolu lañu war a wax jël Aziz def ko ci suñu xol jël Wally def ko ci suñu xol mel ni suñu mag ak suñu rakk yi ñu am tey jii buñ ko xalaatee noonu waruñu toog fii waruñu toog fii di naan laal na ceeg laaleewu ci taqe na wala taqewu ci
lu tax may wax loolu am na ku fi dugg sànq Milo la tudd foog naa expliqué na bu baax le fait que moom am na droit def provision liberté provisoire ak et cetera mais man ci sama xalaat mooy expliqué na ne tey yenn saa yi aussi ci procédure bi dina am ay vices yoo xam ne mooy tax avocat bi moom ci boppam mën a am yoon bu muy jaaree juge bi pour jël ki muy Nabou bi muy défendre jël ko ñu may ko provisoire te bu boobaa loolu bu fekkee ne loolu moo am man boog loolu laa bëgg gëm ne loolu kese moo mun a tax ñu koy may liberté provisoire wala du ay takku ci wala ñàkk na cee takk parce que policiers yi mënuñu ko jël def ko mandat de dépôt ba ñu tëj ko te defu ci dara takkewu ci dara soupçonné wuñu ko ci dara ndax man kenn jël si wuma te ñun mi nekk ci panel bi kenn jël si wuñu bu loolu weesoo muy procureur muy police muy préfet suñu ñi jiite Sénégal fi mu nekk ni ci justice bi ci boppam dañoo amul wormaluluñ sénégalais yi merci may ñu leen cër mayu ñu leen gëdd bi ñu leen war a may buñ ko defoon lii bi mu amee ba tey waruñu toog di xamee ne mbir bi nii la demee ci ay TikTok ak ay live préfet police ku mu munti doon waroon na am autorité bu ñëw jàkkaarloog sénégalais ne leen lii dee bu ñaaw la niñ ko defee nii dootu fi amaat jël nañu matuwaay yii ne dootu fi amaat bu loolu weesoo enquête bi ñu ngi ciy def suñu tànk di ci xar suñu tubéy toll na fii ñii jàpp lañ leen ci lii leeralal ko nit ñi dalal seen xel defuñu ko sénégalais nag laay mujjee mooy ñàkk na kóllëre ñàkk nag mën na gaaw a fàtte ba tey jii ñoo fi war a toog man ku faral Nabou Leye baalu ma la ko maa leen wax lii baalu ma la ko ak ku mu munti doon baalu ma la ko parce que ñii dañoo ñàkk seen bakken kenn waru fi génnee kenn tànk mbir mi leerul ba ñu setal seen der ba mu set ba kenn waru fi génn waruñoo génn parce que lii dafa metti bakken lañu faat ñaari bakken ci lu ñaawa loolu nit ñi de buñ ko fàtte ay jamati lañ leen jamati yu metti xool ko ci sa bopp panari laa wax wala bëñ buy metti bu la dalee ni muy mettee ci sa yaram sàqatuma nag ñu jël ay paaka jamati la waruñu gaaw a fàtte bu fi kenn toog di fi faral Nabou Leye wala keneen ak keneen dañ leen war a tëj ba mu leer ñu ne defuñu dara ñu bëri dañ koy faral wax dëgg yàlla dañ leen war a tëj ba mu leer ñu ne defuñu ci dara laale wuñ ci dara ñu soppeen Sénégal dañuy rey sa doom sénégalais ñu rey nit parce que kenn jàpp leen ci erreur waaw daa nekkul kenn jàpp leen ci erreur sénégalais yéen a ñàkk xol kenn jàpp leen ci erreur ndax man maa ngi nii toog sama kër kenn jàpp ma keneen ak keneen ngi toog ci këram kenn jàpp biñ leen jàppee dafa am li tax ñu jàpp leen non loolu sori na Aziz Dabala ñaata xarit la am jërëjëf xaaral ñaata xarit la Aziz Dabala am kenn jàpp leen bari na Nabou Leye ñaata copine la am te kenn jàpp leen bari na lan moo tax ñu seppi ci Nabou Leye yéen tamit nañu wax dëgg yàlla dëgg la bëgg ragal leen yàlla te ngeen xalaat ki dem ñaar ñi dem xalaat leen ñooñu man nag néew ma Nabou la néew ma du moom waaye la mu def man depuis commencement lii laay wax la mu def lëndëmal na sama xel parce que munoo yor caabi